noonu tuuri Malick. ok soo paree na nga dem marché nga indil ma sama jën yi raxas nga douche bi sax yow. raxas naa ko waaw. ba mu set. waaw. tànn ndékkee ko man. am tante lii mënuma cee ndékki de. prochaine fois naa la joxate nga xeeb ko. tey ni nga ñëwee garaano de yow daal yaa takk say dàll nii mel ni ku jógee armée fi mu nekk ni moom ku la gis day yaakaar ne ci armée bi nga bokk quoi amee lan la loo wax ak man wax nag man te nga bàyyi sa jikko yi xanaa nga ñàkk fayda ñàkk fulla amoo personnalité. mais Nafi yow xam nga ki ngay waxal yow waaw mais yow laay waxal grand pape yow laay waxal. mais man sa grand frère la yow Nafi léegi bi nga jëlee sa jabaru 97 gëndee ko sa doom ji ci biir kër gi. mais wuy ma damaa bëgg nga yam sa place yow la mooy soyoon yow su ma jëlee sama jabar jël sa gis nga xoolal régleel sa bopp kon léegi da nga ma bëgg a wane daal da nga màgg yaa ngi voyager dem États-Unis dem Allemagne. gis nga xoolal man damaa bëgg nga yam sa place man bi may am alal boobu yow yaa ngi génn ay baqatal est-ce que dégg nga li ma la wax dama bëgg nga modérer say langage pare nga. tu te prends pour soo rabee ba pare nga wax ma. gis nga ba ngeen jëlee Xalil def ko mor sa foberekaay ci kër gi boobu laa am osé ñëw jàkkaarloog yow wax ak yow xam ngeen bu ngeen koy toroxal dafa fekk ni nekkuma Sénégal xale bi tànk maa ngi nooyi dafay am jàmm. wuy ma ma ne du bàjjen mooy bàyyi su la tollee noonu yóbbul Ibrahima laa lay wax et puis bu ma sonal actuellement nii dama pare pour lépp dama pare pour lépp pour Xalil ñu dootul souffrir ci biir kër gi taman may nooy prochaine fois su ma ñëwee duma ko fi bàyyi. mais yow prochaine fois su ma ñëwee duma ko fi bàyyi. yow yaay Xalil dafa la lebal li mais tey ginnaaw yàlla su ma génnee Sénégal yaayam la mais du yow. kooku histoire am passé na waxatuma ay waxam ok waxatuma ay waxam dee na soo ci bëggee xam dara fekk ji ko yow. di nga ko fekki lu mu yàgg-yàgg de kon li ngay leble na nga ko xam yow di jël sa jabar di koy gënal ak sa doom bisa ngi ñëw di nga ko réccu. waaye Aïcha yow ndekete nii nga mel yow yaay bandi kon génne nga xale bi daal ba ne waaf daal di toog nii kon yow bandi bu làkkatu nga te man xaw ma ci dara. man ngay waxal de sëgam bàjjanam bu réew boobu moo ma tëwut bàyyam tëw ma waxuma laa xale bi te xola génne bu rafet laa ko génne. Aïcha sa nopp bu bon bi nga jox Fatou Kiné laa bëgg nga génne ko sëy yombul sàkk maa nag nga am ci bu baax bi bul fàtte na xale bi ngay waxal ni yaayam dafa dee de te tootaa di nga ko fekk te nag nga lebal ko lu baax ndax fii lu fi waay leble rek loolu lañ lay fay. yow moom kii moom doomu aadi gis na wala Ida Ndaw moo ma jaaxal wañuy waar yow nag fu mu jëpp bis mi ngi fii ñëw. yaa dëgër fit waaye buñ dajee ci kër gi nag buñ fi dajee boobaa nga xam ne may bandi pur boobaa ma wane fi ma féete rek. yow laay wër ci àdduna lan fii àdduna lañ nekk dañuy def yëfi kuy dund wala daa am ku dem alaaxira ñëwaat wax ñu lu fa ne yow lan la. bébé tey daal nii nga defati. maa ngi nii rek mooy pas or laa bëgg or seen vital sama xarit yëpp ci am 500 000 kase lay jar sama copine bi Fatima am na ci. waaw bébé xam nga yow lan mooy sa problème yow da ngaa bëgg xaalis. te seen bi moo rafet 500 000 kase seerut. bon amul problème en tout cas yow moom loo bëgg dama ci war a dox te dinaa def lu ba nga takk chaîne bi yow moom li nga bëgg rek laa bëgg mais est-ce que yëg nga ni Nafi ñëw na fi démb. Nafi man sa jigéen bi. waaw ma petite sœur la.
Nafi daal fii la ñëw di ma jaay ne moom daal léegi dafay voyager mais man bi may voyager di tukki Nafi tukkeegul man bi may def li may samay action boobu Nafi xale la ñëw di ma sonal ay waxu Ibrahima mais dafa ma fàtt soxna soosu te li gën a garaaw mooy Nafi léegi dafa ñëw naan ma Khalil quoi jël na xale bi léegi ba changé na ko tur. gis nga papa sa sœur boobu kooku dafa réew ba dof kooku mënuma ci moom xool bu egg. mais nag na xam benn affaire de gis nga réewandem googu na ko yemale këram ici c'est chez moi man maa Ibrahima dogal daal la jël. mais waaye daa xamul Ibrahima. mais fii la ñëw xam lu ma ko wax nee naa ko bu la tollee noonu jëlal Ibrahima yóbbu ko États-Unis wala Allemagne yaa xam ak moom foo ngeen xam dem leen. waaye daa xamul Ibrahima nga xamante ne loxo bi day doxantu. mais chérie yow it xoolaatal li nga wax Ibrahima maa ko yar sikk nan nag bépp sikk mais Ibrahima moom du laal xaalisu jàmbur du laal alalu jàmbur. waxuma la lim fi def. kan la. xanaa sa Ibrahima. keroog scandale bi mu def fii ci suuf dem ci borom boutique bi taxaw foofu di jënd lu sàcc ko 15000 francs. looy wax ni. moo client bi dafa teg 15000 francs mu ne ko coppet. ñëw fii bëgg maa indil scandale ma dimbale ko rek te yàlla tax jox 15000. waaye depuis boobu léegi lan moo tax li waxoon ma ko. xam nga man bëgguma nga am dara lu la metti comprendre nga nañ bàyyi sa waxu Ibrahima. Ibrahima dafa dof. bàyyil waxam man kooku man taxumaa jóg. ci seen bi laa wax loo wax ci seen bi. yow wuy ma chaîne bi kañ nga ko soxla nga wax sax. lundi tey dimanche lundi laa ko soxla. xam nga lundi dama am ay programme mais daal lenn laa lay xamal dinaa jaayanteeg sama bakkan bii pour nga jël chaîne bi yow. déggal lundi doo tëdd ci lal te lonk lu ma la chaîne. wuy ma or bi rek. man yaay suma bonheur. ëpp na. yooyu fan nga toll si 500000. maa ngi ci bébé. lan mooy maa ngi ci. ak yow yaa ngi gaañ. maa ngi ci bu ñëwee tey rek dina ma ko jox. néew ma la woon ba ma fi ñëwee naa fekk 500000 tege. dinaa ko jël tey bu ñëwee. 500000 na tege li ma la di nga ko def wala doo ko def. naa ko def. depuis yow contrat bi jeex na foo toll pour tas sëy bi. may ma fii un mois. 1 mois wala. asalaamaaleykum. waa man mais man je rêve wala man damay janeer mais góor sama kaw lan kii sa frère la wala lan nga et puis yow amoo frère bu toll nii sax. yow laay waxal wuy ma fii kii laa wax kii mooy kan. may ma sama jàmm. gis nga kii moom laa bëgg sama biir xol man ak moom xale ba mag ñuy jàng ma bëgg ko pire. tu penses que man dama la bëgg yaa ngi nax sa bopp dama ñëwoon pour feccali samay compte te fees na dell te maa ngi lay remercier li tax nga defar sama avenir ak sama avenir bébé. yow yaa bon yow di nga xam ne di nga trahir ku nekk ba mu des man yow li nga may fay yow kon yow ay tànk war ma ay trahir ma moom nga bëgg a jëw ak li ma def ci yow amoo looy def lu dul andil ma ay yow di nga xam ne kullu aj ku ne kullu ajjeeku su gis nga bëy bu àndul ak moroom bëyam bu moytuwul ànd ak cere yaa takk sa moroomu doom loo am jëlal. Ibrahima yow lii lépp war nañ la koy def ci biir kër gi. ba ma mënta jot appel normal doo ma vocal WhatsApp wala nga woo ma appel WhatsApp ne ma bàjjen maa ngi dund lii ak lii ak lii ak lii ma faj ko lu dul nga toog ci biir kër gi di ko naqar mu di la këppiloo mbalit di la dóor di la saaga te mu nekk sa moroom nga di ko woowee tante pour lan nga di ko woowee tante te mu nekk sa moroom. bàjjan li ma la wax ni dund naa lu gën a métti loolu ci kër daan naa toog ay jour bàjjan du ma lekk
des fois damay tëdd guddi mar naan sax du ma ñemee génn pour def bruit ndax daf may dóor lu ne la may def sama papa day yëkkati téeméer di ma ko jox ndékki moom ay fukk ak juróom la may jox ay fukki dërëm sama tante def na ma lu ne ci kër damay waaye bàyyil baatu tànta sa moroom nga naan ko tànta ji na dàkk fii de. bàjjan boo gisee waxuma la dara ndax man xam naa sa xadar te bëgguma nga am benn problème ak sama papa bàjjan man sama papa dama ko yërëm ndax xam naa ne sama tànk dëkkul ak moom si jàmm. aleykum salaam papa. nan na fi na nga def. waaw pap grand nan la. papa. na fi yaa xalil baleel ma àq. lan la. bi ma juddoo ba tey naqar bu mel nii musuma ko am ci suma àdduna. waaw lan la. na fi li ma doon wax lépp gis naa ko. ma fekk góor sama kaw lal ak sama jabar. subhanallah. lu garaaw lañ ma def. te na fi man loolu sax méttiwu ma mais fi mu nekk nii dañ maa vidé sama compte banque yëpp vidé nañ ko ndax dafa amul samay code xam sama lépp amatuma dara sama àdduna moo tax ma ñëwoon nag di leen jégalu ngeen baal waaw am naa lu ma métti tey. pap olof te def ne yedd yërëm a ko gën te lii la dal ni man bettuma man Nafisatu parce que xale bii nii ndeyam liggéeyul lu war a tax moom mu war a toog di souffrir mérité wul loolu soo gisee nag ma daan wax rek parce que lii laa teg sama bët man xam naa ne Aïcha du ku baax Pape nga jël sa doom ak sa rakk jëndee ko sa jabar tey bi mu mettee kan nga daw ñëw ci sa doom ak sa rakk comme ni nga ko waxee nag amoo kenn ku dul ñun te doo souffrir man may dund ni ma bañee xale bi souffrir noonu laa bañee yow mi bokk ak man ndey ak bàyyi bay souffrir man nag boo jàppee ne ameel nga ma àq ameeloo ma àq de man maa la war a baalu ndax man maa ñëw di la attaqué te yow doo sama moroom sama mag nga mais jàppaluma la dara mag sama te bul jàpp ni da ngay souffrir ndax maa ngi fii toog. papa sama bàjjan wax na lépp ñàkkoo dara maa ngi fi sama bàjjan a ngi fi te dinaa liggéey daan sama doole ba lépp loo mësoon ñàkk ci àdduna ma defaral la ko papa bu jooy papa